salaamaaleykum chers internautes de Teranga Actu TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu ak bu baax a baax di leen baalu ak ci weeru tedd bi nga xamante ne ni ñu ngi ci yaakaar naa tey la ñu amagum juróom fan di ñaan yàlla may ñu tal fekkee ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim jeexalee ko alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi fii toog ak suñu grand suñu xarit suñu doomu ndey ku kenn dul présenté ku sénégalais yi ñëpp xam ñu gën ko ràndee nag ci social Fadel ñu ngi lay ziar. di la tatagal di la jox sa wàccuwaay. jërëjëf Omar maa ngi lay di fay internet yu Teranga Actu yëpp di rafetlu liggéey bi aussi parce que li ma naan ku yokkul da ngaa wàññi te gis nañ ni yaa ngi ci liggéey boo xam ne wax dëgg yàlla yaa ngi lii nañ jëf lu bari wax tuuti yaa ngi ci di ñaan yàlla gën a yëkkati site bi te nit ñi abonné fa parce que wax dëgg yàlla yaa ngi wane sa bopp boo duggee ci YouTube bi ku ne xam ne Teranga Actu mi ngi liggéey bu remarquable teg ko ci yoon nag di la baalu wax ci koor gi di baalu ñëpp ak aussi. Fadel ñu gën ko xam si social sa diggante ak social Fadel lan la. waaw laata social may sant yàlla julli ci Yonent bi gërëm sama ñaari wéjur di sant Serigne Saliou sama sang ba di ñaan yàlla dolli leeram di ñaanal sama wéjur wu jigéen wii fi des suñu borom guddal fanam bàyyi ko fi ak bépp yaay di gërëm tam li tax ñu xam Fadel muy Dakar Buzz spécial Amadou Sy ak équipe bu Dakar Buzz yëpp ba ci Seydou sama caméraman tey di ko nuyu ak bépp élément bu nekk Dakar Buzz rek ndax man Dakar Buzz maa ñëpp sama Dakar Buzz lan muy caméraman yeeg reporter yeeg journaliste yeeg ñëpp di leen nuyu di ñaan yàlla defal leen jàmm ak Samba li ma dugal ci social nag bari na plateau yu ma ko wax mooy que ni liggéey bi li may wax rek dëj am na suñu benn mbokk ma dem fa ginnaaw raay waxtu julli jot ma dem bëgg a julli gis benn kër boo xam ne ça fait des années ndox maa ngi ko wër li ko wër lépp ci ndox muy côté ko ñoom Pape Diouf ma dem kër gi nekk kër gu xaw a doy waar loolu ma ñëw ni femme bi dama bëgg a julli mu ne ma xanaa nga jullee ci biir néeg parce que lépp ndox la kër gi booy dugg ci ay xeet ngay jaar ba nga yegg ci biir véranda bi ma julli gis femme bi di dund lu metti loolu ma ne ko lii ka ba kañ mu ne ma yàgg na ma ne ko la fi bàyyi mu ne ma manque de moyen ñi am moyen ñëpp taxu nañ ko amul moyen nag ci obligé ma dëkk ak ndox mi te wóorul ça fait une semaine lañu rey benn yeew sama ginnaaw fii mais comme aw ma moyen te obligé ma dëkk ak ndox mi ma ñeewantu ko nag waxtaan ak moom ne ko dama la bëgg a jàppale mu ne ma noo ma bëgg a jàppale ma expliqué ko ne ko dama la bëgg a ubbil benn cagnotte mais nag bu cagnotte bi demee ba am dara su may ñëw di ko indi il faut ma koy filmer pour ñi nga xam ne bonne volonté yi la jàppale xam ne seen alal fii la dugg foofu daal la émission bi dooree ma ñëw waxtaan ci ak Amadou ñu ubbil ko benn cagnotte mu def presque ay 2 jours rek presque mu am xaalis bu bari daanaka plus de 1 million et quelque luy teg am wax ma ko sama patron ma ànd man ak moom ak sama cameraman dem marché waranka fii du ma ko fàtte jëndal ko ñaari saako ceeb ñaari bito diwliñ ay gaz saako soble saako pomme de terre mu dugal ko li jigéen di soxla ci këram yëpp mun dugal ko ak ay eau de javel ay garabu yoo parce que période nawet la te mu yóbbu ko ak xaalis bi li des mu loolu nag daal di yàlla daal ciy def barke mu viral nag àdduna bi yëpp di ci wax nag bi ma xëyee sama téléphone bëgg a toj kenn ku nekk di wax Fadel dama am problème mu lekk am problème mu lekk xam nga Sénégal moom man ak yow ak sama morom a ci yam daanaka ñi amul problème mu dund bariwul ñu ci bari dañ liggéey tey li ñuy liggéey tey moom la ñuy dépense suba bi yëf yi baree nag ma daan ne nan changer concept bi def ko ku feebar ñu jàppale la nga fajo parce que nit ci fajoo rek mën na débrouiller lu mu lekk noonu daal la émission Dakar Buzz social ñëwee ci man. social ñu gën ko xam ci ñi nga xamante ne bii dañoo feebar bu ñu duggee ci weeru koor dañuy gis concept bi day changé. weeru koor ren bi nan nga ci fas yéene liggéey ak ñi nga xamante ne yàgg nañ laa jàppale. waaw mooy comme ni ñu koy defee rek parce que dama naan 11 mois yëpp Dakar Buzz mi ngi nekk ci ñi feebar dëkk ak dëkk di dem di leen seeti di leen ñaanal ndimbal nit ñi di leen jàppale comme benn weer bii la te weeru partagé la ci obligé léegi ñu changé concept bi tuuti di jël ñi nga xam ne tey ñi ngi ci seen kër feebar bëgg a dund am ñu lu mu dundee parce que Omar bari na ñuy woor ba ngoon di am problème dund di am problème ndogu souvent dama koy wax bu ndogu jotee nga dressé sa taabal am na ku toog ci jaaxle koo xam ne lu dul kaas café Touba bi ñu ko jox ci mbedd bi amul loolu te mënul ñaane te nit ñi balaa ñu laa dimbali faw ñu ndogu ba pare te comme nit ñooy woorandoo te heure ndog benn waxtu la da ngay bëgg su heure ndog jotee nga ndogu comme ñëpp mais boo ko amul ci obligé nga naan sa café Touba la preuve kooro daaw rek am na ci koo xam ne daf ma woone ma tey leen def 6 jours ba tey teguma cin bu ndogu jotee damay dem ñu may ma café ma am caakiri lekk wala ma am chocolat lekk wala ma am pain des fois su ma ko amul sax damay lekkantu yooyu rek ba fajar ma naan continuer suma koor parce que jullit la te suñu borom ko teg nattu ma xalaat di kon fekk ñi nga xam ne seen loxo jot seen ginnaaw comme man ñu jàppale leen ci ceeb ak diwliñ ak suukar ak tàndarma dina la gën a dalal seen xel ba seen xel mën a dal ñu gën a mën a jaamu yàlla ndax weer koor
wàccul kenn te ñoom am na ñoo xam ne bëgg nañ ko mais amuñu lu ndoo ko aussi moo tax ma changé concept bi mais un mois bi dong lay nekk su jeexee dañuy delluwaat ci maladie aussi. un mois bi dong lay nekk bu jeexee dañuy delluwaat ci maladie ma dugg ak yow tuuti ci actualité. a ci ñëwal nga nekk ci koo xamante ne nii ku xam làmb nga. làmb nga. coow bu bëri diggante Siteu ak Balla Gaye seen dernière sortie ñii di si dal ki nga xamante ne mooy Fadam ak Bourguet ñi leen jël. ñeneen ñi di si dal ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy responsable yi mooy borom promoteur bi. ñii di si dal mbër yi ku ci mel ni Balla Gaye ak Siteu loolu bi nga ko seetaanee nan la lay def. waaw loolu buñ ci dal Fadam ak Bour dañ leen a yab parce que ñoom seen liggéey la ñuy def Fadam koo xam-xam ni dafay def live te live fu Fadam am na lu mu yokk ci làmb am na lu mu dolli ci làmb te wax dëgg yàlla liggéeyam lay def bi muy def live bi ñoom ñoo dugal seen i bopp muy Balla Gaye 2 muy Siteu naam kàddu yi fa waxate rafetlu wuñ ko parce que xaaroon na leel ci ñoom lu bokkul ak loolu mais comme seytaane moo leen man parce que ñoom ñaar ñëpp nekkuñu ay nit ñu organ nekkuñu ay nit ñu réew sérieusement Balla Gaye nit ku yarul la ku joxe cër Siteu paraît la même chose noonu la mel mais waxtaan nañ ba kenn ku nekk sa dënn tàng kenn ku nekk waxal sa morom kii na ko bàyyi lii kii na ko bàyyi lii xuloo nag këppante mbalit la kenn ku ne da ngay xool fu mu gën a ñaawee rek nga sotti ko sa morom mais xaaruñu woon loolu ci moom mais comprendre nañ leen parce que mën naa ne lii c'est la première fois mu am ci histoire lu am ci ñoom ñaar xeex am na fi tajonte yi butéel gaañante mais xasante moom ci xasante ci ñaari nawle ñoo ngi ko koy door a gis boog moom bi ma juddoo ci làmb yàggul parce que kenn ku di wax sa vie privée morom du loolu mooy jaay làmb combat Balla Gaye Siteu même buñ toogoon di nelaw combat bi jaay na boppam parce que combat la boo xam ne boo toogoon ba ci bis bi amul publicité amul dara du tey nit ñi dinañ ñëw ndax combat bu nit ñi bëgg la ndax combat gladiateur la kon waxante ci lu ñaaw mën na cee ñàkk parce que ñoom ñëpp dañoo am ay soppe ba pare ñoom ñi ay kilifa nag am ay doom am ay soxna te li ñu waxante ci Fadam ci live yi fii ba téeméer at dafay des kon war nañ sóor seen njaboot te xam ne ay kilifa la te nag lii day jeex rek benn bis la après mu jeex te làmb mun tawee su làmb day jeex ñoom waaw parce que noonu la war a waxee parce que actuellement képp kuy defar rek boo génnee war ngaa wax luy defar lii kenn war koo rafetlu làmb mën nañ koo jaay te dul xastante làmb mën nañ koo jaay te du dugg ci vie privée jàmbur kon Sa Thiès ñi mu doxalee noonu dong la war a doxalee mooy ni bii bu ëllëgee bu mu am te li wér mooy ñoom ñaar ji waxante boo leen woowaatoon tey ñoom duñ waxante waat lii kon rëccu nañ ko ñoom ñoo au fond bu naxul nit ñi rëccu nañ ko parce que bëgguñu xameewuñ leen loolu kon juumte la nan leen xam ne dañoo juum mais ñoom ñaar ñëpp kenn melu ci noonu sérieusement. Sa Thiès Zarko taxaw. combat bu rëy. combat boo xam ne boo xoolee ci Sa Thiès lay gën a métti. lu tax man waaw parce que Sa Thiès ñëpp na doon xaar diggante mu Modou Lo le roi des arènes combat bi antuwul kon bu jëlee Zarko daf koo jëlu malgré te combat la boo xam ne Zarko da ciy nekk en l'aise ndax Sa Thiès sama daan du gàcce te Sa Thiès mi ngi jóge ci défaite kon amul droit def erreur ci combat boobu nga xam ne tey ji moom la jëlaat muy combat am ak Zarko muy combat boo xam tey li tax ma ne Zarko mu ci gën a nekk en l'aise parce que Zarko dafa jóge ci victoire Sa Thiès jóge ci défaite ak détails yi am ci digganteem ak Balla Gaye ak coow ak yëpp dañoo xulawun yooyu yëpp mu war ko bërewaale moo tax ma ne combat bi dafay métti ci Sa Thiès mais Sa Thiès min na bis te li ma naan nag bu mag la du yàqu mboom mais Zarko ak Sa Thiès moom combat la boo xam daal li ma wax rek xaar naa ci lu ne xaar naa ci dóor mu daanu xaar naa ci war ndomba xaar naa ci tiq xaar naa ci loog pa lu ne mën na ci am parce que ñaari bërikat lan aussi. combat Eumeu Sène Franc mu taxaw lu yàggul dara. combat boobu avant Eumeu Sène di ko jël waxoon na du bëre ak Franc. ñu xëy gis combat bi taxaw mu indi coow ci Pikine. ñëpp naan kon liñ gars yi doon wax ci diggante Eumeu Sène ak Ama Baldé loolu dëgg la yow nga toog dañ jëli magu Eumeu Sène. lan jàng leen ci waxtaan muy lan ñaan. waaw bu ma la doon laaj par rapport ak li nit ñi di wax ak li ngeen waxtaanee yéen ñaar lan mooy version boo xamante ne nii lii bi nga ko déggee xam nga ne lii mooy dëgg. waaw non làmb la xam nga Eumeu Sène dafay bokk ak adversaire ñaar ñii day bokk adversaire Ama Baldé day bokk adversaire Boy Niang il faut que ñu xam loolu doona bokki adversaire Eumeu Sène moo ëpp adversaire ci làmb Ama Baldé bariwul adversaire du bëreeg Sa Thiès du bëreeg Balla Gaye Lac de Guiers noonu kon ñoom dañoo bokki adversaire te Eumeu Sène mi ngi ci tànku génn làmb li ko desee ci làmb bëreetul kon mu jël ko c'est normal man d'accord naa mu jël ko parce que tam d'accord naa ci ñaar pour mu jël ko d'accord naa ci Eumeu Sène mi ngi ci fin de carrière d'accord naa ci mu jël ko parce que làmb amateur yi ñoo bëgg boobu parce que amateur tam ñoo choisir
diggante Sa Thiès ak Franc ndax bu leen fàttalee Franc dafa toog ci télé bi ne Eumeu Sène doo champion d'Afrique maa la dàq bëri bu ma la joxee ma daan la kon bëgg na kon bu daanee Ama Baldé digganteem ak Eumeu Sène nanu xam ne lu combat bu jaadu la combat bu jaadu la bu war a mën a am la parce que loolu nit ñee ko bëgg muy combat boo xam tam li ma leen wax rek Franc xale la mi ngi ci yoon macha allah mën na bëri am na gëm-gëm am na doole am na entraînement te mën naa am lu ne ci làmb parce que nag wax dëgg yàlla 14 combats 14 victoire lu ne mën nga ko am ci làmb te Franc kenn dootu ko wax ndax jàngal bëre li traditionnel li simple gis nga li mu ci def mais dafay daje koo xam ni li mu naan bukki timis la boo ko dàqee sa gétt bul daw bul nelaw Eumeu Sène boo arrière ci ginnaaw tuuti Balla Gaye bi muy duggee Pikine di ràññee daan Bathie Seras daan Boy Sey daan Coly Faye daan Tyson Junior ba benn Eumeu Sène moo ci desoon Eumeu Sène jóg moom moo dagg jéngi loolu moo dagg jéngi yi moom moo ñëw daan Balla Gaye ci ba muy daan Balla Gaye mi ngi ci digg na dem Balla Gaye boobu sax gëj ñoo gis Balla Gaye boobu ndax Balla Gaye bi Eumeu Sène daan bu njëkk ba ak bi léegi c'est différent ñu ne dafa juumoon Balla defarwaat ànd ak ay bokkam ñëw Eumeu Sène daanat ko la même chose bu ñu fàtte tam ni Lac de Guiers bi mu tëwee Pikine bi mu tëwee Balla Eumeu Sène ko daan bërki démb rek Sa Thiès digganteem ak Eumeu Sène daan ne l'expérience face à la jeunesse nga gis Eumeu Sène nam abrégé combat bi booy xool combat boobu sax Eumeu Sène moo ci ëpp doole Sa Thiès ci li ma jàpp ndax gis nañ ci wàllu xeex bi Eumeu Sène moo dominé Sa Thiès ci xeex bi ba Sa Thiès 2 fois mi ngi dem ci arbitre di signaler loxo bi baaraam bi di wane ni dafa ci am blessure biñ ñëwee Eumeu Sène daan ko avec la manière kon d'accord Franc moo gën a féete xale parce que sport xale la àndal mais nag Eumeu Sène mag la boo xam ne mag moom UG la te am train de vie ba pare am entraînement te bëgg ko te ñeme ko moo tax combat bi lu ne mën na ci am. combat bi nga foog du risque ci diggante Eumeu Sène ak Franc parce que Franc léegi foog nga Modou Lo la te Modou Lo daan na Eumeu Sène ñaari yoon. non lu ci risque parce que. du poids bu war a buy peser ci Eumeu Sène. non. ki lay indi daan na ma ñaari yoon. non loolu. yow moom nga jox bopp mooy sa lépp. Eumeu Sène mu war a ngemb Franc indi ko. est-ce que du doon risque ci Eumeu Sène. non yaakaaruma ko parce que Modou Lo bëriwul. Franc mooy bëri. te Eumeu Sène daanaanu bërikat la. te mi ngi seetaan Franc boobu ba léegi. te li ma lay wax ko rek bi Balla Gaye bi ko Eumeu Sène di daan ci moment yooyu danger bi Balla Gaye danger woon moo gënoon grand danger bi Franc danger ndax boobu Balla Gaye daanaka jeexal na Pikine ñi Balla daan moment boobu Franc daanagu leen dynamique bi Franc Balla Gaye ne woon Balla neew foon boobu Balla amoon na ginnaaw ba léegi mais boobu la rawoon amoon na doole nekk xale gëm boppam Eumeu Sène daan ko avec la manière mooy bi mu koy caxabal ñëw deuxième fois Eumeu Sène ci la ko Balla Gaye doon wër ndomb Eumeu Sène suruxal ko wër ko ndomba kon Eumeu Sène daanaanu bërikat la que Modou Lo ko indi nag dara walub teel la ku ñëw ca biti ba nga yem Franc mën na daan Eumeu Sène jël bu rëy waaye dàquma ci Eumeu Sène daan ko jël bu gaaw parce que Eumeu Sène kenn dootu ko jàngal bëre mais pour mu gis Modou Lo ci ginnaaw mu xaw Eumeu Sène mbër bu mag la loolu mënatu koo déstabiliser parce que miin na défaite miin victoire miin match nul loolu moom mënatu koo jaaxal ay stratégie kay lay teg pour mën a bëreeg Franc mais nag lu mën a am Franc moo gën a féete xale moo gën a féete ndaw te sport ndaw la àndal mais tam Eumeu Sène day mag moo xam ne tam fooyewul boppam aussi. waaw combat boo xam ne tey li may wax rek lu ne mën na ci am tey su doon ci wàllu sérieux ak bëgg bés bi ak fonk bés bi su ma ci doon jox favori ci Liss Ndiago laa koy jox parce que Liss gis nañ depuis bi mu jógee ci combat ak Pakola ba léegi gis nañ beneen Liss Ndiago ci wàllu xeex bu réglementaire ci wàllu entraînement ci wàllu sérieux kon loolu lu mu ci dolliwaat pour nga adversaire maîtriser ko dafay jafe parce que gis nañ Liss mi ngi def ay jéego yu doy waar yoo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel parce que Liss mën a dugg ci garde de Lac Rose ba dóor ko mu wàcc loolu yombul ñu bari dañoo juum ci làmb xalaatuñ loolu li ko may loolu nag mooy liggéey te ñu xam ne li mu bëgg Ada Fass mbër la moo xam ne tam wax naa leen bu tegee ay mbiram ci yoon nit mënu ko parce que mbër la te Ndakaaru bëgg nañ ko te am na bëre bi am na fit bi am na doole ji mais léeg-léeg gën a bëgg bés da ci am te Liss guddi yi dafa bëgg làmb Liss guddi yi dafa bëggul bi sax dafa bëgg làmb Liss dafa bëgg làmb parce que dafa mbër mi dafa dugg ci moom léegi boo xoolee mu ngi ci jéego yoo xam da ngay xam ne mbër mi dugg na ci moom te góob moom gaaw ci génn fi mu teg tànkam su ko bàyyiwul mais Ada Fass li dugg Liss bu duggoon Ada Fass seen combat dana metti lool mais xam naa ne guddi ñu tool bu ñu waxee tafaruñu rek Liss moo gën a bëgg mbër mi parce que am na détails yu bëri yooyu dégg Ada Fass doo ci dégg Liss sérieusement. ñu xaw a génn ci lamb
ñëwal. jubóo si diggante Abdou Lahad Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Aziz Ndiaye ak Makan Mbengue loolu vidéo boobu noonu bi nga gisee nan nga la doon. waaw kontaan parce que ay nit Momar buñ mënta ànd dañuy tàqali ko Makan Abdou Aziz Ndiaye frère am la parce que Abdou Aziz moo papay Makan la woon Gaston yàlla na ko yàlla yërëm Gaston fu mu ne mu taxaw fa ne Abdou Aziz sama doom la kon réeroo mënta ñàkk ba ñu làmmiñ dañuy laalante mais xuloo juboo et puis fi ñu jubawee mooy weeru koor gi Abdou Aziz Ndiaye sol daalam seeti Makan muy geste boo xam ne geste la am na ci ay yiw parce que loolu la ñuy xaar si ñaari jullit xuloo amul njëriñ tongoo amul njëriñ ndax amul nit ki lu ngeen tongoo tey bu génn àdduna di nga ko jaali ci kon jubóo leen balaa dëj yi am te dee mënta ñàkk on sait jamais tey jii Makan mënoon a génn àdduna Aziz dafay dem du toog këram foo mu dem te bu demee te nit ñi xam ne dañoo xulóowu ñoom ñaar dem gi dafay nekk demu gàcce te loolu dara jaru ko te it bu Aziz Ndiaye génnul àdduna Makan bu demee la même chose day demu gàcce comme jubóo nañ nanu xam ni ñaar ñu war ànd dañuy ànd te loolu mënta ñàkk xulóo da ngay gis jëkkër ak jabar sa xulóo papa ak doom xulóo mais après dañuy ànd mais nañ ànd te bañ a déglu nit ñi te xam ne ay frère lan buñ àndee ñoom boole seen doole moo ëpp jàmm ci ñoom parce que li war a ànd dañuy ànd te ñoom doona war a ànd lu ma rafetlu la di ñaan daal yàlla bu seytaane dugaat yàlla yëf yi jeex ba kenn ku ne parce que xuloo daf man de ku ma tooñ baal naa la ak baal naa ñëpp ak na ma ñëpp baal man jàmm laa bëgg sentiru ma nekk xuloo naa ak kenn mais bu ma sentir ne xuloo naa ak kenn mbaa xuloo naa xam ne ma baal parce que man damaa bëgg jàmm moom loo xam nitu jàmm laa moom jàmm rek laa bëgg moo tax baal naa ñëpp dama ñëpp baal. ñu waxtaanee tuuti ci Sénégal réew mi métti na buur gu bees ñëw toog nit ñaa ngi jooy fu ne yow mi nga xamante ne nii da ngay def social nan ngay dundee métti ci réew mi. waa appel yi dañoo gën a yokk wala dañoo wàññeeku ndax teel a jaaxle gën a am wala nit ñaa ngi sant yàlla bu baax. sant yàlla du fi jóg nit ñi moom àdduna moom loo yeewoo di nga am loo am sant yàlla mais tey la gën a metti parce que wax dëgg yàlla bu fekkoon dañ daan recevoir ay 100 appels par jour ñu ngi recevoir 200 appels par jour te ñoom ñëpp ñu jaaxle lan parce que nag Sénégal actuellement ci luy baax la ruq bu sedd amul léeg-léeg nit woo la téléphone koo xam ne mosoo xalaat ci àdduna mu woo la mais dalay woo demande la loo xam ne da ngay xam ni sax jaaxle moo tax mu def ko mais du jikkoom man mi en personne Omar léeg-léeg ma xëy sama oto bi du ma am sax essence bu ma ci yof pour mën a dem liggéeyi gaaree naa sama oto bi ba tàyyi dem dugg ci tataay parce que awma lu ma jëndee carburant dëkk bi moo métti fépp la méttee ak régime bu bees bi nag ne leen may temps parce que nit ki soo ko bàyyee joxee tool jox ko jiwu da nga koy bàyyi mu ji roose mën a góob su góobee mën a ñëpp jariñu comme actuellement ñoom ci ji lan toll na leen may ñu roose bu mu roosee su meññee kenn ku ne gis ci boppam mais métti waaye dëkk bi moom foo ko takk weesu na foofu mais métti na moom li ma ci jot moom ci ay appel sérieusement métti na moom mais nag comme régime bu bees la te ay xale lan te am nañ vision te bëgg nañ defar réew mi te bëgg nañ changer réew mi nañ leen may temps ñu liggéey buñ liggéeyee nag fii ak 5 ans peut-être changement dina am kenn ku ne gis boppam ci réew mi parce que ay xale lan te bëgg nañoo liggéey. ñu wax tuuti ci société sénégalaise bi cas yi bëri nañ trop boo jugee ci lii rek dal ci bële récemment ñu génn ci kaaw Amadou Mbaye nga xam ci ñu ji nañ ko fi viol ba jël ko ci 1 an 4 mois wala def na ñu génn ñu acquitté ko ci que ne liñ ko doon jiin dara amu ci genre cas yooyu ñu yàgg la xam ci société genre cas yooyu nan nga koy dundee ak tamit tey bu ñu doon waxtaan par rapport ak information yi nga ci jot a xam lan lay doon. waaw muy lu metti di ko masawu yaayam déglu naa ko ci benn interview yaayam ne nirootuma sax nit su ma génnee nit ñi man damay daw parce que dama jeex doom moo mel noonu parce que doom Omar ak yaay dafa am benn cordon bu leen lié bu xale bi juddoo dañuy dagg cordon bi xale bi yuuxu ñu tàqale yaay ak doom kon loolu du lu ndaw sa doom boo ko déggee ci lenn la moo xam def na moo xam deful ak lu mën a am rek yow di nga ko ñeewantu di nga xam ne lii métti na muy lu doy waar loo xam tey ñu ngi koy dund mais di ko masaw te xam ne yàlla moo bindoon dana jaar foofu mais dañuy càmbaraat yëf yi parce que tëj nit mu def plus de 1 an ci kaso après génne ko di ko defoo dara loolu tam xaw na doy waar doo xam tam après lan la bëgg naa daal bu ñu xoolaat lan la balaa ñoo placé kenn mën naa dépôt ñu topp ko ba mu leer ba am ci ay sources yu leer bu dee moo def ñu tëj ko bu dee deful ñu àtte ko bàyyi ko mu dem parce que tam kaso bari nay mandat dépôt de mais nañ leen lijjanti xool lu def ku ci deful yoon ñu teg la sanction bi war ku ci set wecc nag ñu bàyyi la nga ñibbi parce que buñ ko defee sax kaso bi dina vide nit ñi mën a nekk ci jàmm mais daal nattu la yàlla ne woon na dina fa jaar na fa jeex na yàlla na ko yàlla may lu gën loolu tam xale la te rey na trop taat ci kawam.
jéggal wala tamit bu dee deful aussi suñu borom may ko niñ gaawee jugé Amadou bii di ëmb ñu gaaw ko jugé Fallou. waaw kaw Fallou di ko méttitlu di ko naqarlu ci naqarlu bi mooy jullit la doomu aadama la li ko dal amaana mu def ak deful yëpp ñu ngi koy naqarlu ndax xamuñu moo def xamuñu deful comme mi ngi ci loxol yoon te yaakaar naa ne wóolu doon suñu justice te suñu justice wax dëgg yàlla ñu ngi liggéey boo xam ne lépp luñ ci dugg nañ ko topp ba mu leer ñu ngi ñaan ñu gën a ubbi enquête bi nekk ci peut-être ñoom sax ñu ngi ci duñ leen jàngal seen liggéey mais ñu gën koo baral bu dee moo def yoon dal ci kawam bu dee deful ñu mën koo teel a libéré ñu xam ne deful mais daal ñu ngi lancé un appel ci ka xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye que ni yu mel nii bu amee li koy ñaan rek mooy ñu teel a ñu ubbiwaat enquête bi kenn ku nekk lim ci war a jël mu jël ko ci su dee kooku moo def ñu teg ko ci yoon bu dee deful ñu bàyyi ko mu ñibbi ndax wóolu nañ suñu justice te xam ne suñu justice lépp lu mu ci dugg dina ko topp ba mu leer parce que justice bu nekk en règle lañ yor justice boo xam ne yaakaar naa ne amul farfarloo justice boo xam ne lépp lu mu war a topp dana ko topp ndax ay xale yu jàng lan xam seen droit xam seen devoir di ko def te wóolu nañ suñu justice aussi. balate xam nga man léeg-léeg man nag dara dana xew ba xew te duma ko yëg ndax man social bi ak maladie yëpp toj sama bopp bi dafa am ku kidnappé. waaw Dakar ba de léeg-léeg dara xew fa ba xew sax duma ko yëg man maa ngi ci feebar yeeg maladie man bu yàlla bu ma kenn kidnappé rek kuy kidnappé da nga. bañ jëloon ko ñu waxtaan ak moom ci ki nga xamante ne mooy wujjam moo ko sotti ñii naan asib ñii naan beneen liquide la ko sotti. waaw ba mu jur coow vidéo boobu aussi seetaan nga ko gis nga ko. aussi lan moo ci sa impression lan nga ciy wax. waaw boobu man dem naa fa mais ak lu mën a am ku wujje jaru ko wujje jaru ko góor jaru ko nanu xam ne bu ñaar dee wujje yàlla moo leen boole ñoo bokk seen wërsëg bokk seen jëkkër mais nañ ko def ci dal ndax bu sëy bi lu mu neex da ngay dem bàyyi fi sa jëkkër mbaa sa jëkkër dem bàyyi la fi kon nañ ci demee xel te xam ne yàlla mooy dogal te yàlla mooy boole nañu xool loolu it li nga xam ne moom la ci yoon war a def ñu def ko ci bu dee li mu wax femme bi wax noonu la demee bu dee noonu la demee nanu jël ki tooñ yoon ñu teg ko ci yoon bu dee demul noonu tam enquête bi xam naa ne ñu ngi ci te comme war nañoo taxaw du yàgg dara xam naa ne li ci war lépp di ngeen ko ci dégg parce que dëkk bi xam nañ li yoon di doxee te nag wax dëgg yàlla ñi ngi liggéey boo xam ne bu mbir amee ko def ak ko deful yëpp bu yàggee dinañ xam coow li fan la mujjee loolu moom ñu ngi ci te xam naa ne xel ne du yàgg dara di ngeen ci am leer mais daal lu ci mën a am daal nanu xam ne daal ñaari jigéen lañ te jigéen mooy yaay te yaay mooy société te lii dara jaru ko ci àdduna te liy des la te dootul deñ amaana femme bi ko def ak deful yëpp lu ci mën a am it lii jaru ko góor jaru ko sëy jaru ko sëy jaamu yàlla la ba ci noppee nekk jaamu yàlla nanu baloolu te xam ne sëy ba amul njariñ góor jaru ko sëy jaru ko ñoom ñaar ay jigéen lañ te jigéen lu ne mën na ko jur ëllëg te am nañ tâche boo xam ne moo xam ñoo def tefuñu loolu dootul denc ci àdduna parce que mi ngi ci internet bi aussi jëla gërëm di la ñaanal yàlla fexe nga ba wax loo ma fi waaye sant yàlla rek ndax yow li may wax rek suma frère nga suma patron nga yaa ma dalal Dakar Buzz beneen fan ci Fadel tey yaa ko teete ci Fadel tey di ñaan Teranga Actu yàlla yokk mu jëm ca kaw ca kanam ci lu baax di nuyu sa soxna Kaja di nuyu sa yaay di nuyu sa famille yëpp di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi mais Teranga Actu na ñëpp daw abonné ndax lu waaye di wër ci actualité ba day fekk ko fa yàlla nañu fa am jàmm jërëjëf